est-ce que li ma dal mi ngi leen di dal li may dal mooy su may seetaan ministre de l'agriculture kër agriculture Sénégal damay kontaan quoi damay bég maanaam waa ji dañoo jox mbay mi koo xam te ni dafa bëgg mbay maanaam moom passion la am ci liñ ko jox maanaam daf ko bëgg ba pare daf ko xam daf ko bëgg daf ko xam muy agriculture ak élevage donc bu ci wax da ngay bég kii moo jar a defaral 72 heures ci lu baax da ngay gis ni tey gis dajem ak premier ministre boo ko seetaanee sa xol dafay set da nga xam ne ñii xam nañ fu ñu jëm gars yi ñoo fi nekk di wax rek mais ñii xam nañ fu ñu jëm nguuru Macky Sall daaw 100 milliards la def ci mbay mi bàyyi fi bor yu dul jeex na nguuru Macky Sall daf fi bàyyi bor yu dul jeex nguur gii nii ñoom président Diomaye ren pour nawet bi dafa gum nañu 120 milliards ci mbay mi ren 120 milliards lañ ci def yoo xam te ni mi ngi disponible na ci 120 milliards yooyu noonu ba pare ñu may ministre bi 10 jours pour mu fay bor yi nga xamante ni nguuru Macky Sall daf ko fi bàyyoon bor yi du boru 2023 de bor yu yàgg la yu mu bàyyi woon nii ba taxoon bor yooyu tax ñi nga xamante ni ñooy lebal baykat yi yooyu nangootuñu woon génnee xaalis parce que tellement bor yi dafa yàgg boru 41 milliards nguur gi fa séeré na ko fay d'ici 10 jours may nañ ko ministre bi d'ici 10 jours mu fay bor yëpp mu fay ko bor yi ñu amaloon gaa yëpp bor yi mujj yi yàggee 41 milliards la ñu fay lépp donc yeneen bor yi nga xam te ne en 2023 commencé fa jëkk at yu bëri at yi passé yëpp bor yi nekk 41 milliards juste atum 2023 bor bi nekk 91 milliards président Ousmane Sonko ni loolu xaw na louche ni loolu dafa louche quoi maanaam est-ce que xamuñu ni dañuy dem ñu xaabaabal def ay sàcc yu bëri moo tax mu ni 91 milliards yooyu noonu nañ ci def audit def ci enquête ba pare xool lan moo waral loolu ba pare xool bu jee am na ci ay tappale ñu génnee tappale yi liñ ci war a yóbbu ci yoon yóbbu ci ko ci yoon liñ ci war a fay ñu fay ko donc nguur gi moom du nguur goo xam te ni dafay am ay dette intérieure yoo xam te ni yaatu non dañ koy commencer éponger fay ko donc 41 milliards yu bor bu njëkk ba dañ koy fay d'ici 10 jours les 91 milliards bi beneen bor bi ñu càmbar ko xool lu ko waral lan moo tax affaire yi gaaw dafa lënt ci seen xel ba xam lan moo ko waral ba pare ñuy soog a fay li ñu war a fay bu dee am na leneen loo xam te ni dafa war a leer. donc ñu jëlaat beneen décision tey ci gisee premier président Ousmane Sonko ak ministre bi ak techniciens yi nekk lépp ci affaire bay ñu ni lu jëm ci engrais ak semence baykat yi dañu yàgg a kaas ni du accès ci ñoom ndax dafa am Cissé Lo wax na ko dafa am ay deal ak ay tappale yu am ci biir yoo xam te ni yu bëree bëri du àgg ci ñoom gars yi dañ koy jaayaat di lekk xaalis bi léegi ci loolu dañu jël décision engrais bi ak semence bi gars yi dañoo jël décision jox ko armée bi ànd ak armée bi dañu ànd ak armée bi pour distribution bi armée bi moo koy yor xanaa du ñii ñoo bëgg lu leer xanaa du ñii ñoo bëgg lu wóor ñii li leen tax a jóg du rek bay nii dañoo bëgg bay di dunde bay exporter loolu mooy seen yitte Sénégal ñii ñëwuñu pour bay dunde dañoo bëgg bay Sénégal am autosuffisant ba ñu mën a jël di exporter loolu mooy seen yitte ci lii lañu war a wax. donc semence bu ko armée bi jëlee ak gendarmerie ak préfet yi sous préfet yi gars yi organiser ko ba nga xam te dina àgg ci baykat yi àgg fa mu war a àgg parce que bu njëkk ay nit ñoo daan jaar ci biir intermédiaire jël affaire di ci def lu leen neex loolu nag day dakk